جاوبت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسها وزهزات اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخدمه. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant yàlla tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoog moom. ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangu salaatu xane bi yëpp nuyoob islaam te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ndokkeel ñëpp rek ci weer wu tedd wu màgg wu barkeel wii ñu nekk te mooy shahru ramadanal mubarak, weer wi nga xam ne ci lañ wàcce alxuraan, weer wi nga xam ne guddee ngi ci moo gën junni weer, weer wi nga xam ne dañ ci ubbi buntu asamaan yi, ubbi ci buntu ajjana yi, tëj ci buntu sawara yi, di weer woo xam ne nii dañ ci jatang saytaane yi. kon ñoo ngi ndokkeel jullit ñëpp ci weer woowu, ci weer wu tedd wu màgg wu barkeel wi. ñu am mbégte fas yéene ànd ak yéen nag ci ay waxtaan, mën naa bañ a gudd, yu jëm ci koor. danañ wax ci lépp lu aju ci koor rek ak atte yu aju ci koor. danañ wax ci ponki koor, sarti koor, yi yàq koor, yiñ sopp ci koor, yiñ sipp ci koor, xeetu koor yi, yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw ak yéen, ak lépp rek lu aju ci koor rek incha allah. yooyu yëpp lépp lu laal koor rek incha allah danañ ci ànd ak yéen. xam ngeen ne baatu koor nag as-sawmu wala as-siyaam moom mooy al imsaaku rek luqatan, al imsaaku ani shay'i mutlaqa, loo jàpp sa njàmbur rek ci boyal loola. ci wàllu étymologie mooy asiyaam. gis nga sax sunu borom li ma waxoon ne bi muy nett li Mariama li ma waxoon ne inni nasartu lirrahmani sawma ay sumtan wa imsaakan anil kalaami, nga xam ne kon dafa noppi jàpp njàmburam fas yéene noppi du wax na pat. bu dee ci sariya nag mooy nga jàpp ci bànneexu bakkan, bànneexu biir ak pëy, téye sa bopp ci lekk ak naan ak jaxasoo ak la nekk ci seen atte ci topp bànneexu bakkan. moom nag woor weeru koor farata la ci alquran ak sunna ak ijma. ñi ngi ko farataal, ñi ngi ko yoonal ci atum ñaareel ba ci gàddaay bi, moom ak asaka ak murum koor yu lu ci ne ci atum ñaareel bi ci gàddaay bi lañ ko farataal. ñu wax ne nag képp koo xam da ngaa diingat ak waram nga ne koor warul, kooku dafa murtat, atteb ko murtat la yam. dañ koy sàkkoo tuubloo ñetti fan, dañuy sàkku ci moom mu tuub, dañ koy tëj ñetti fan yoo xam ne duñ ko dóor duñ ko mettal, di sàkku ci moom nag mu tuub. fa in taaba taraka, bu fekkee tuub na nag d'accord na léegi koor kat war na, ñu bàyyi ko. su fekkee nag dafa lànk nag ñu rey ko. bu tuubul nanguta tuub nag, nanguta dellu sa ginnaaw ci loolu, ñu rey ko reyu kéefar. alalam ñu jël ko def ko ci baytu maalil muslimin. kon loolu mooy atteb ki nga xam ne dafa wax ne weeru koor warul. waaye nag ki saxal ne war na ba noppi bañ koo joxe, kooku dañ koy yeexe ba fenk fajar gi loo xam ne mën na caa yéene. bu nangoo baax na, bu nanguwul nag ñu rey ko, waaye moom dañ koy rey reyu géttan, reyu géttan. danañ koy suul ci armée la jullit ñi, defal ko lu ñuy def jullit ñi, waaye nag tàmmuñu ñu baax ñi ak ñu yiw ñi ak borom gënal yi
jullee ko kon daytalu mbiram mooy dañuy jàpp ne ab jullit la waaye jullit bu mooy yàlla la kon loolu mi ngi noonu ci lu jëm ci àtte koor kon weeru koor farata la ci mukallaf mu ne mi ngi war nag ci ñu gis weer ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci aw baraxlu nekk li am ren nii ci ñun gis gu wér kon loolu mooy benn bi wala mu mat fanweeri fan gis gi nag kenn ku ko gis bu wér te wéete ko nga xam ne moom rek moo ko gis bu ñu wooree ak bu ñu wóorul moom daa war a woor bu wóorul ngir bëgg a ànd ak nit ñi kon fay ko war na ko kafaara it war na ko gis nga weer yow dong wax nga ko mbooloo mi xëy na gëmuñu ko wala dégguñu la dégluñu la yow da ngaa war a woor bu fekkee wóoroo nag ngir bëgg a ànd ak nit ñi bis boobu nga xam ne yow teg nga weer wi bët da nga koy fay te da nga koy kafaara bu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam bu xëyee bu mu yéene koor bu ko gisee ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru koor itam bu xëyee bu mu yéene koor waaye du sañ a feeñal dogga bu ko defee yoon dana ko yar ndare du dafa am ngànt lu ko tax a sañ dog kon mu sañ ko kon loolu mi ngi noonu ci àtte koor la jëm kon mi ngi noonu mbooloo mi nag bala ñoo woor wala ñu wori war nañoo gis ñaar ñu ñëpp xam seenu maandu ñu ne gis nañ ko wala mbooloo moo xam ne mënuñoo maase ci aw fen ñu ne gis nañ ko kon bu dee koor war nañoo woor bu dee koor yi war nañoo wori bu dee tabaski war nañoo tabaski bu fekkee nag dañoo gisul weer wi ci seenu bu njëkk ba ci baraxlu ba ca bëccëg ga ñu xam ne feeñoon na bu wér kon war nañoo jàpp la des ci bis ba te war nañoo fayit bis boobu masalan koo xam ne bii yëgutoon na weer wi feeñ na ba xëy suba tey jii nii mu soog a am xam-xam bu wér na weer wi feeñ na li des ci bis bi day jàpp te bu weeru koor wi jeexee day fay bis boobu bu dee korite tamit war nañoo dog koor ga masalan ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñu séntu weer wi ñu yaakaar ne feeñul bañ xëy suba ñu ne weer wi feeñ na suba dañuy dog koor ga wori te bu tusbaar jotagul nag mën nañoo julli korite waaye bu tusbaar jotee nag julli ga faat na te deesu ko fay koor nag moo di yéene wax ci sam xel fas na maa yéene woor faratay weer wi fas na maa yéene woor faratay weer wi ngir yàlla ak bàyyi lekk ak naan ak booloo njëkk fajar ba jant soo yooyu nag ku ci def lenn te tey ko war na koo àggale war na koo fayit bu ko tayee nag dana àggale booba bis te war na koo fay te kafaara it war na ko loolu na ko borom Xuratul Ayni waxee sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu kafaara nag ñetti xeet la benn mu jox juróom benn fukki miskiin ku ci ne genn wàllu xandaari dugub wala mu woor ñaari weer yu toftaloo yoo xam ni bu ci bàyyi benn bis rek da koy tàmbaliwaat bu ca dogee benn bis rek da koy tàmbaliwaat wala mu gëral jaam bu ko leew bu mu bokkul ak kenn tam di ab julit te amul jenn ayib bis bu ne loola moo ca war kon loolu moo nekk ci Xuratul Ayni sëñ Suhaybu bu nee na radiyallahu taala anhu woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne ku ko weddi ab yëfër la ku ko bàyyi te tey ko te tëliwu ko ab saay-saay bu bon a ban la te bu ko tuubul ma dee sawara la jëm kon ñu ñëw nag ci xeetu koor yi kon weeru koor mi ngi war a ci ñett yi saxbaan mat fanweeri fan wala ñu gis weer wi ñaari ñu maanu gis ko te dañuy sart ñoom ñu doon góor di ay gor di ay jullit te ñàkk a kàccoore ñu xam ci ñoom ak xel ak mësër kenn ku ne wax ne gis naa ko noonu la ko waxee
kon mi ngi noonu kon ñaar ñu maanu gis ko wala saxbaan mat fanweeri fan wala mbooloo moo xam ne jamaatul mustafi la ñoom ñu gis ko nga xam ne daal ñoom daal mënuñoo maase ci fen kenn ku ne gis naa ko bu dee nag jamaatul mustafi la gën a néew ci Malik mooy juróomi nit bu ñu xasee mat lim boobu nag dootuñu sàttal ci ñoom ak maano dañ ko nangu ci góor ak jigéen góor ak jaam kon loolu it noonu la demee kon ñu ñëw ci xeetu koor yi koor nag am na ay anwaax koor am na ay xeet ci lu aju ci xukmu sari yi fuqaha yu xaaj nañ ko ay xaaj yu limu xaaj yooyu wute nañ waaye daanaka du génn nag ci ñaari xaaj mooy koor gi nga xam ne dafa war koor gi nga xam ne dafa war ci yow nga xam ne dañuy sàkku ci sariya nga jëf ko ala wajhil ilsaam wala nga ñu sàkku ci yow nga jëf ko bi xayri ilsaam kon koor benn mu nekk loo xam dañoo sàkku ci yow nga jëf ko sàkku ci yow nga jëf ko nga xam ne dafa war ci yow kon mi ngi noonu kon am na koor goo xam ne dañ koo farataal ci yow ba ci njëkk mooy koor ay xeet la waaye ba ci njëkk mooy as-sawmul mafruut koor gi nga xam dañ koo farataal ci yow te mooy woor weeru koor ak fay ko ak kooru kafaara ak kooru nasir yooyu dafa war ci yow kon yooyu dafa war ci yow kon kooku mooy bu njëkk ba am na koor yoo xam nag mooy as-sawmul masnuun mooy koor yoo xam ne sunna la mboolem xeetu kooru coobare yu ci la dugg yu bare bare nag lu mel ne koor bisu Ashura te dana fet li nga woor bis jiitu ko wala bis ginnaawam woor juróom-ñeenteel ba wala nga woor fukkeel ba ak benn ak woor weeru muharram loolu tamit sunna la ak woor juróom benn fan ci Shawwal yooyu yëpp ci kooruk masnoon la ak woor ñetti fan ci weeru wone ak xeet yu bare bare ci xeetu sawmu tatawu maanaam daal gépp koor goo xam ne naafila rek ci boyal kooku mooy as sawmul masnoon am na koor goo xam nag dañ koo tere mooy as sawmul manhiyu anhu lu mel ne koor yi nga xam dafa araam am na koor gu araam nga xam ne sariya da ko araamal nga xam ne ku ko woor da ngay am bàkkaar lu mel ne bisu korite lu mel ne bisu tabaski lu mel ne ayaamu tasriix salaasa mi ngi mel ne ku gis régal jigéen ji gis fóot dafa araam ci moom mu woor lu mel ne koor yow mu sakki mooy itam dañ ko sib karaaxatu tahrim am na ñu wax ne moom la mel ne koor goo xam ne dañ koo sib lu mel ne woor bisu arafa ñeel ki nga xam dafay aj kii aj du jaaru ci moom mu woor bisu arafa kon yëpp xeet la ci xeetu koor yi kon day mel ne mën nañoo yem fii ba suba ñu ñëw nag ci sart yi taxa sarti koor sart yi tax mu war sart yi tax mu wér sart yi nga xam ne suróotoon lil wujoobi wa sixatam xaan la yi nga xam ne day tax mu wér day tax mu war kon incha allah mën nañoo yem foofu
bu ko defee tamit dinañ ñëw ci ponki koor farata yi ak sunna ya incha allah lépp lu aju ci koor rek dinañ ko ànd ak yéen ci weeru koor bi ak ngëneel yi nekk ci weeru koor yëpp rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. سوائد الأقيم من وعدني من